asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy onglet communauté ay njëriñam ak nan lañ koy utiliser si loolu lañ mooy li nga xam ne mooy vidéo tey bi. balaa ñu sore nag ma lay demander su fekkee da nga tombé ci vidéo bi te abonné ko bouton bu rouge bi nekk ci suuf vidéo bi ngay cliquer comme nii rek soo ko cliquer ba pare dina am benn cloche bu apparaître nga cliquer cloche bi soo paree ñetti cloche dina génn nga cliquer bi ci kaw muy toutes les notifications. onglet communauté nag mooy lan mooy onglet bi nga xamante ni ñu dem ci Galsen mobile bi ma woon leen ko mooy onglet bi nga xam ne boo amagul 1000 abonnés mooy tudd onglet discussion. maanaam YouTube gis nga Galsen mobile mi ngi 305 abonnés boo amagul 1000 abonnés discussion lay tudd waaye dafay limité lan la fi YouTube may nga def ko ñu cliquer ko xool mooy dalay may nga partager fi maa xam texte wala nga partager fi comme lien bii nii lien ñu copier ko mi ngi nii dañ ko fii lañu ko partager woon onglet communauté onglet de discussion mi ngi nii mën nga partager lien bi gis nga partager ko mu dem wala nga partager fi texte loolu ngay mën jeex na mu tudd discussion. léegi boo demee ba nga xam ne nag am nga 1000 abonnés automatiquement YouTube après li sëpp des fois du tardé daal ba une semaine YouTube nekkul nag loo xam ne yow yaa koy indi boo amee 1000 abonnés boo amee 1000 abonnés YouTube ñoom ñooy jékki-jékki li ñu wax daal mooy délai bi du passé semaine ñoom dinañ changer onglet discussion bi tuddee ko leen onglet communauté defal la fi option yu gën a bëri nga mën a partager vidéo mën a partager photo mën a def sondage. léegi nag onglet discussion boobu xam nañ ñaata abonné ngay am pour am comme 1000 abonnés xam nañ lan lañ changé mooy onglet discussion lañ changé defal la ko onglet communauté. léegi nag paramétrage bi nan lañ koy defee ak lan nga si mën def ñu cliquer ko boo cliquer gis nga lum la indil lii la lay indil moom boo connecté woo sa canal nga cliquer fii onglet communauté mu indil la fii wala nga ñëw fii ci vidéo bi ñu def ci kaw def ci plus bi nga cliquer ko ñëw ci suuf nga def créer un post ñoo bokk fi mu lay indil su ma ko cliquer ji nga gis page bi du changé parce que même page bi la lay indil gis nga même page bi la lay indil. lan ngay def mooy am nga possibilité partager vidéo am nga possibilité def sondage am nga possibilité partager image muy ñetti possibilité yu mu la defal. léegi am na ñeenteelu possibilité mooy mën nga partager fii lien wala nga partager fii texte bind bu lu nekk nga bind ko fii wala nga copier lien vidéo partager ko fii. voilà léegi bu dee vidéo ñetti option am na ci biir partager vidéo léegi ñu xool ko muy da ngay ñëw fi vidéo nga cliquer soo cliquer vidéo nga tableau bi mooy ubbeeku lan la lay demander première option bu mu lay def mooy recherche de vidéo maanaam mën nga tàpp fii nga recherche vidéo bu la neex ci biir YouTube nga partager ko. par exemple tey bu ma recherché woon benn vidéo par exemple boo xam ne xaaral ma def asfiya yi léegi ma doon recherché vidéo asfiya yi léegi ma def fii recherche su ma defee recherche li nga def may indil vidéo asfiya yëpp la may indil su ma indilee vidéo asfiya yi mën naa sélectionné vidéo bu ma neex ma partagé ko nan ngay def boobaa da ngay ñëw rek nga xool vidéo bi nga bëgg a partagé nga cliqué ko nii. soo ko cliquer sélectionné wu na nga cliquer fii mu la defal sélectionné mook nga ñëw nga def double clic nga cliquer ñaari yoon yu gaaw ñooy bokk waaw su la neex da ngay ñëw sélectionné comme nii nga sélectionné benn yoon cliquer sélectionné su la neex da nga def double clic gis nga nii soo defee double clic automatiquement dugal na boppam. léegi lan moo lay dese bouton bi ngay partagé nga bulawul mayu la nga partagé parce que dafay bëgg nga accompagner ko ak texte lii ngay partagé kan nga expliquer nit ñi lan la. nga wax fii nga bind fii par exemple li nga bëgg a bind boo bindee li nga bëgg a bind ba pare avant vidéo bi ñi nga lien bi bleu na su lien bi bleu nga cliquer publier léegi sa communauté ñëpp di dañ ko mën a gis. nii mooy benn façon bi ñuy partager vidéo. léegi ñu supprimer ko wan la deuxième façon bi ñuy partager ci biir vidéo ba léegi nga cliquer vidéo boo cliquer vidéo mën nga ñëw fii itam ñu def URL URL su ñëwee URL lu mu lay may possibilité nga partager lien fii comme lien vidéo bi ñu copié woon sànq yaa ngi koy fàttaliku mën naa ñëw fii ma coller ko fi clic droit coller boo ko coller automatiquement nga xaar mu générer ko ci nga bu ko générer da lay génneel vidéo bi
su fekkee dafa weex tàll rek def bouton bu rouge kese mu weex tàll benn image nangul génn vidéo bi nga sélectionné xamal dañ ko supprimer bu fekkee da nga amoon lien bi dañ ko supprimer. léegi bu la généré li nga xam ne mooy image ba pare lan ngay def fii ngay ñëw nga def sélectionné soo cliquer sélectionné mu ñëw indi ko fii sélectionné vidéo bi defal la miniature bi léegi ba léegi su amul texte fii xam nga dañu fa bindoon benn texte sànq léegi su amul texte ba léegi da lay defal mu gris léegi il faut nga bind fii benn texte pour bouton bi soog a bleu nga mën a partager voilà da nga cliquer fii publier mu publier ci sa communauté sa ñi abonné sa canal ñëpp dañu koy mën a gis. léegi ñu dem ci troisième façon bi ñu mën a publier li nga xamante mooy vidéo ba léegi da ngay ñëw cliquer vidéo boo cliquer vidéo nga ñëw fii vos vidéos YouTube loolu lu muy teg mooy yow sa vidéo bopp yi nekk ci biir canal bii nga xam ni si ngay utiliser yooyu rek ñoo fi mën a feeñ nga cliquer fii. soo cliquer fii vos vidéos YouTube sa vidéo yi nekk sa canal yëpp dañuy génn toppante par ordre numérique comme ni nga ko dugalee bi nga mujjee dugal mooy nekk ci kaw bi si topp si noonu nga koy toppee ba mu dem ci vidéo yi nga njëkk a dugal. léegi nga sélectionné vidéo bu la si neex par exemple bu doon vidéo bi ma mujjee dugal laa bëgg sélectionné nga double clic ko boo ko double cliquer automatiquement mu dugg gis nga daal di comme d'habitude gis nga doo mën a partage soo bindul nga daal di bind li nga xam ne moo concerné vidéo bi détails yi description soo paree nga cliquer publier waaw. léegi li mooy ñetti façon yi nga xamante ni moom la ñu mën a partager lii nga xamante ni mooy vidéo ci onglet communauté fii ci biir vidéo rek am nga ñetti façon yoo mën a partager vidéo. léegi ñu dem ci beneen onglet bi nekk ci biir communauté li nga mën a partager muy sondage lan la mooy daa am ay laaj yoo bëgg a laaj ñi nga xam ne dañoo abonné sa canal waaw ci dara ak lu mu munti nekk mën na nekk ci sa canal nga leen bëgg laaj mën na nekk ci actualité man daal am na ay question yoo bëgg a def sondage pour nga bëgg xam daal ñan ñoo ci ànd ñan ñoo ci àndul ñan ñooy wii ñan ñooy noog yu demee noonu loola neex mën nga koo def sondage nekkul rek lu concerné sa canal comme ni ma la ko waxee. actualité politique sax mën na am élection nga def sondage fii ci sa canal xool yow selon say abonné ñan la ñu bëgg a voteel nga bindal leen candidat ñi bëgg a voteel nu mu tëddi nga bindal leen question bi kenn ku nekk candidat bi nga bëgg a voteel cliquer ko après ci suuf nga def liste candidat yépp kenn ku nekk bu xoolee su bëggee voter mën na def cliquer candidat boo defee di nga xam après say abonné ñi participer ci sondage bi kan la ñu gën a àndal. waaw bu nekkul rek da nga koy utiliser pour sonder ci sa canal mën nga ko utiliser sonder lu nekk voilà l'essentiel daal sondage lañ la fi defal yaay xam nag yow lan nga ci bëgg a utiliser. léegi nan lañ koy utiliser sondage ngay cliquer fii boo cliquer lan ngay njëkk a def mooy question bi nga bëgg a poser nit ñi pour ñu répondre la ci waaw wala déet wala daal réponse bu munti nekk réponse tam nekkul ni waaw wala déet rek waaw wala dafa gën a simple soo laajee nit ñi fii benn question nga wax leen nañu wax waaw wala déet dafa gën a yomb. waaw mais nag mën nga laaj question boo xamante ni da ngay def fi ay réponse yu bari yu bokkul réponse yooyu nag nit ñi di sélectionné waaw soxlul nekkul ni waaw wala déet nga fi am possibilité def loolu tamit nga xam ko. léegi fii ngay ñëw li nga bëgg a nga demander ko fii voilà par exemple tey su ma doon def sondage bi ma bëgg a laaj par exemple tey ndax vidéo yi may def ci Galsen Tube bi am nañ solo voilà ma def fii léegi ma def ma bind ndax vidéo yi am nañu solo léegi ma bind fii réponse bu njëkk bi ma def oui wala ma def naa ko bañ def oui wala naa ko def comme dama olofal naa respecté olofal ma def waaw ma def déet fii ma def ma yokk su la neexee tam toujours nga yokk bu dee réponse yi ngay joxe dafa tuut comme ni ma la sànq ci exemple ma jox ci li nga xam ne mooy politique su doon tey da nga def fii kan ngeen yaakaar mooy gagné élection yi xam nga nekkul ñaari candidat fi nekk te bind nga par exemple tey Macky Sall Khalifa Sall léegi nga bëgg Idrissa Seck wala Sonko fii ngay yokk benn nga def ajouter une option nga def Idrissa Seck nga yokkaat beneen nga def Sonko et cetera voilà léegi comme ñun utiliser wuñ ko ñu supprimer ko lan lañ def waaw déet mën nañu yokk benn ba léegi ñu def wóoruma waaw ba léegi nit ki da nga koy may itam ay options yu gën a bëri sinon waaw wala déet affaire comme bi ñu doon def fi élection kii nu mu tëddee affaire kii bi référendum bi
jël question yu dul jeex yu bëree bëri ne nit ñi rek waaw wala déet waaw wala déet dafa limité mu ëpp dafa limité voilà. léegi nag def nañ fi waaw def fi déet def wóoruma léegi lan ngay def da ngay publier c'est la nga xam ne mooy sa sondage nga cliquer fii nga publier ko soo ko publier automatiquement da ngay gis xaar nañ ko publier après ñu génnee ko après dañ koy supprimer après ñu ubbi ko ci beneen onglet pour nga gis ni muy mel nga cliquer fi publier boo cliquer publier gis nga ni muy mel xam nga lii kiiwul nii doo ko mën a comprendre yow tam doo mën a cliquer participer say sondage voilà parce que yaa def sondage bi doo mën a voter voilà. mais léegi mën nga ko ubbi ci li nga xamante ni mooy beneen lien beneen kii xaar ñu jël sondage bi lien sondage ñu copier ko léegi ñu def ko ubbi ko ci onglet privé xool ba xam ñu ubbi léegi ci onglet privé voilà gis nga bi ñu ko ubbee ci onglet privé yaa ngi gis lu mu la defal mu ne ndax vidéo yi am nañu solo mu defal la waaw déet wóoruma gis nga fii ngay cliquer rek boo bëggee voter boo bëgg a voter nga cliquer mais su ma cliquer comme connecté wu ma fii onglet privé dafa may demandé ma connecté wu mais yow mi nga xam ne yaa ngi sa canal di gis sondage bi boo gisee sondage nii la rek da ngay cliquer ci benn bi lii nga question bi nga cliquer tontu jeex na waaw noonu la ñuy defee sondage nii lañ koy defee ci li nga xamante ne mooy sa onglet communauté nga bëgg ci laaj voilà nii ngay defee sondage bi kon ñu supprimer ko balaa am ñu ko gis di ci participer te duñu comprendre voilà. léegi mu des troisième onglet bi nekk ba léegi ci biir onglet communauté muy image sooy partager image nag ñu lay fàttali nga partager image bu carré boo gisee yi may partager nii léegi muy carré nii loolu laa ci jublu parce que soo partager image moom dafa jël forme bi rectangle nii ñaare genn wàll gi mooy genn wàll gi du génn image yi su carréwul ñu nga yëpp du génn parce que YouTube noonu la ko bëggee. léegi soo bëggee partager image na ngay def da ngay ñëw fii ci image nga cliquer ko waaw fii nga def image ngay cliquer soo ko cliquer mu demander la nga sélectionner image léegi defal na la fii faites glisser une image ou un GIF loolu lan lu mu si jublu parce que daf ne la mën nga dugal fii image photo kat bu ne nee photo rek format yëpp dugg nañ waaye mu yokkal ci wala GIF parce que GIF dafa nekk benn format photo spécial boo xam ne bokkul ak photo yi photo la boo xam ni photo la vidéo la ci diggante bi la nekk waaw GIF moo nekk diggante vidéo ak photo vidéo lañ koy defaree da ngay jël vidéo transformé ko mu nekk image GIF léegi nga jël ci benn partie bu nga bëgg a jël nga xam ni daa am benn geste boo def nga def ko photo léegi photo bi soo ko publier photo bi su nekkee ci internet bi geste boobu ko def dafay nekk di répété wu à l'infini waaw parce que comme photo la nekk xam nga vidéo day daw commencement fin mu jeex GIF nag image la boo xam ni geste bi nga ci def day continuer di répéter rek du arrêté voilà loolu mooy image GIF li mën nga fi poster GIF wala photo bu la neex léegi ñu defal la fii ji nga mu defal la taille bi ni ñu bëgg mel ko soit mu nekk 2/5 wala 5/2 gis nga loolu la wax fii mooy image bi mu forme bi muy am mooy déterminer ni muy génne léegi nga ñu cliquer fii jël benn exemple ñu cliquer dem suñu ordinateur pour xool léegi ma ñëwee nii Galsen benn photo Galsen mobile su ma ko dugalee ma xool parce que bii dafa nekk forme boo xam ne carréwul ñaari exemple yi laa lay woon gis nga forme bi mu yore mais suñ ko dugalee gis nga dafay dagg lim ci soxla parce que lu carré lay dugal léegi gis nga yow soit yaay ñëw nga positionné ko fii nga positionné léegi comme mënut a génnee lépp mu demande la nga positionné lan nga bëgg a génnee nga cliqué fii soo cliqué léegi gis nga yaay xool fan ci photo bi mooy mën a génn parce que photo comme lépp mënut a génn nga réglé li nga bëgg mu génn par exemple tey su doon dama bëgg rek Galsen Tube bi laa bu mu feeñ mën naa ko réglé ba fii voilà ba fii voilà baax na léegi nga def enregistrer aperçu léegi gis nga wan na la lii mooy feeñ léegi nga cliquer fii publier soo cliquer publier gis nga publier na li nga bëgg mu génn waaw mais ji nga photo ba yi lépp di nga mënut a génn léegi ñu supprimer ko voilà wanaat la beneen façon bi ngay publier photo pour mu normal ngay boo cliquer fii nga ñëw cliquer fii da ngay dem jëli image boo xam dafa carré par exemple image bii nii dafa carré voilà comme dafa carré moom mën nañu ko dugal sans problème mi ngi nekk 250 léegi ñu cliquer ko wan la image ji nga différence bi
image bu carré boo ko dugalee gis nga ni mu ñëwee fi position noonu la ñëwee fii même bu la demandé positionné gis nga du la woon fi aperçu parce que lépp dina génn voilà léegi après gis nga jeex na nga def publier boo defee publier gis nga sa image léppay génn daggoo fi changé ko dara parce que da nga kaa defar ba pare image bi dafa carré nii la ñuy publier image bu normal ci lii nga xam ne mooy communauté YouTube léegi ñu supprimer ko ñëw nag indil la image GIF xam nga waxoon naa la sànq gis nga mën na partage dem GIF mooy image buy bouger léegi ñu dem am na bu ñu ci defaroon ñu dem jëli ko nga xool léegi ñu dem jëli benn image GIF bu ñu préparé woon bii sax GIF la bu ñu préparé woon muy sama benn vidéo ma defar GIF mais dafa gën a diis bii mu gën a oyof moo tax may jëli ko pour mu gën a gaaw nga sélectionné image GIF bi nga am léegi nga def publier nga chargé wu na image GIF bi léegi fi mu ne nekk nii image GIF yi nga lii mooy différence am mooy dafa image la boo xam ne dafay nekk en mouvement gis nga li extrait bu ñu jëlee ci benn vidéo la mais même image bi boo ko jàppee nii lay répété woo du arrêté waaw lii mooy GIF waaw mooy image bu am day am mouvement buy répété wu doon wax nag GIF parce que photo la moo doon wax du vidéo dafa nekk diggante vidéo ak photo loolu mooy GIF waaw léegi nii mooy ni nga xam ni mooy 3 façons yi ñuy partagé léegi ci communauté muy vidéo sondage image xanaa moom benn détail bu ñu leen ci wax booy partagé tamit ci ba léegi ci image ci communauté mun nga ko programmer dugal benn photo comme ni ngay programmer vidéo mu dugg suba wala mu dugg ginnaaw suba tam mën nga ko def voilà loolu nuñ koy defee avant loolu nag mu wax la image soo ko partagé ba pare tam te am fay loo ci fàttee yokk ci bind wala dara da ngay ñëw boo tegee ji nga 3 points yi génn boo tegee ji nga day dem mais boo tegee fi ci photo bi mu ñëw 3 points yi nga ñëw nga cliquer soo ko cliquer nga ñëw fii def modifier léegi li nga fàtte woon a bind ci image bi mun nga ko si bind voilà bu fekkee daam benn texte boobu woon bind fàtte ko mën nga ko léegi bind léegi ñu supprimer ko wala boo bëggee programmer boo ñëwee image ba cliquer fii choisir photo bi nga bëgg a choisir moo xam GIF la moo xam mu nekk beneen photo léegi xam nga da ngay cliquer fi publier mu publier wu bu fekkee da nga ko bëgg a programmer nag bëggoo mu publier wu léegi mais suba nga bëgg mu wala ginnaaw suba wala fii ak fukki fan wala fii ak weer fii ngay ñëw ci flèche bi ci suuf bi ci watu publier am na flèche bu ndaw bu ñu ci def nga cliquer flèche bi dina la bindal di nga programmer le poste nga cliquer programmer le poste soo ko cliquer bindal na la fii gis nga calendrier bu mu la defal boo war a remplir léegi nga ñëw fii nga sélectionner ban date moom nga bëgg poste bi génn xam nga tey ñoo ngi nekk tey le 23 su ma bëggoon mu génn par exemple le 31 bi muy jour bi ñu ne mooy jour nekk jour tabaski incha allah di ñaan yàlla mu yóbbu ñu si ak jàmm muy 31 su ma ko cliquer sélectionné naa fii le 31 juillet léegi heure bi fii nga cliquer fii nga sélectionné ban heure nga bëgg waaw bëgg naa 31 juillet par exemple bu doon photo bi dafa nekk photo boo xam ne photo baalu àq la nga bëgg ko dugal léegi muy nekk image GIF ma dugal ko léegi ma programmer ko par exemple tey heure bu ma neex rek mu programme par exemple mën naa ko programmer 10 heures ci suba waaw ma programmer ko fii 10 heures jeex na ma def daal di def di nga programmer soo cliquer programmer nga xaar image bi chargé jeex na image bi programme moo dugg na léegi xam nga feeñul fii parce que yii dafa nekk yi xam dafa public dafa génn ñeen ñu ko gis léegi yow ba nga gis image bi nga programme parce que dugal nga ko programme ko mais gisatoo ko mu xaw la jaaxal fu mu dugg da ngay ñëw fii nga def yi nga xam dañu leen prévoir mu ngi nii prévu fii mooy publier mooy feeñ fii bu ñu publier wul du feeñ léegi yi nga xam da nga leen a prévoir te publier goo leen parce que programme ko dugg na te xamoo fu mu dugg fii ngay ñëw nga cliquer prévu soo cliquer prévu mu génneel la gis nga image yi nga fi programmé pour partager ko gis nga mu génneel la mu ngi nii le 31 juillet 2020 ci 10h15 ci la war a nekk public ñëpp gis ko voilà kon fii lay yem vidéo tey vidéo onglet communauté lañ ñëwoon di leen wax xam naa peut-être suba incha allah wala du ma la jox sax jour parce que joxe jour dama ko bëgg a bàyyi parce que wóorul parce que ngay joxe jour bi ñëw doo nga am empêchement doo mën def vidéo waaw kon toujours damay wax rek vidéo bi di ñëw moo gën a wóor vidéo bi di ñëw incha allah dinañ ñëw ci à propos bi détails yi si nekk ñu expliquer ko en détail parce que yi boo gisee tax ñu ma def ci bu nekk ma def ci vidéo parce que dafa bëri question ñu ma ciy posé yoo xam ne des fois te defuma ci vidéo spéciale ci loolu kese damay obligé na la demal ci vidéo sàngam boo seetaanee te léegi-léegi mu nekk vidéo boo xam ne xëy na jaaroon nañ ci expliquer ko mais boo ko defee nii nag léegi ku ko soxlaate vidéo dama la ne demal ci vidéo communauté demal ci vidéo à propos soo ñëwee lépp lu si aajo bu ko defee nga xam ko
waaw parce que vidéo bi onglet communauté bi li ci nekk yëpp expliqué naa ko léegi ku ko seetaan dina leer ci yow dinaa def noonu tam ci à propos bi expliqué ko en détail vidéo boppam moom donc incha allahu rabbi comme ma lay demande rek comme ni ma la ko waxee su dee abonné ko nga cliqué bouton bu rouge s'abonné bi soo paree cliqué benn cloche bi soo paree 3 cloche notification nga cliqué bi ci kaw soo defee muy toutes les notifications di la demande toujours nag boo amee message whatsapp bi pour message yi la voilà soo appel toujours bu ma nit di woore na nekk loo xam mënul ñàkk voilà parce que tam appel yu bëri day xaw a indi ay jafe-jafe waaw mais message moom ku envoyé whatsapp incha allah rabbi sama kéem lay kattan fu ma connecté woo dinaa jéem a répondre message yi nga xam ne yëpp jot naa ko ci whatsapp bi ma leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.